هاجت قصائدي قلوب جند من له البرايا والفعال والزمن هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة وتكسب الأمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالصلاة والتسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Touba Fall FM 105.5 kàddu gi di bàyyeekoo fii ci Touba Fall studio Mourad. waaye ñoo ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bu tedd boobu Serigne Touba Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacké xalif général kullu murid di ko ñaanal suñ boroom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fii loolu te wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu eggali ko ànd kook mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibi yëpp. naka noonu la ñuy ziyaare Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général kullu Baye Fall di ko ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko moom itam ba lépp lu mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mu eggali ko ànd kook mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibi yëpp. ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Ahlu Xasida ngeen baaxoo ko ànd ak seen mbokkum taalibi Modou Thiaré di ci feggoog Serigne Abdou Sakour Mbaye. émission Ahlu Xasida di jotaay boo xam ne dañ leen di indil ay waxtaan yoo xam ne dafay jëm ci ngëneelu xasaayidu Serigne Touba yi ñu di ci soññante bu baax a baax di ci fàttaliwante ngir ñu gën a xam ñu gën a xam wan yoon lañ ci mën a jaar ba mën cee jëriñu dëgg jëriñu ci mbindam Serigne Touba. kon su ko defee dañuy jox Serigne Abdou Sakour Mbaye incha allah mu nuyoo ak mbokki auditeurs yi. su ko defee ñu ñëw ak yéen ci waxtaan wi ak laaj yi nga xam ne moom lañ baaxoo andi saa su nekk sëñ Abdou Sakour asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Serigne Mourou maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare bu baax di la ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu dugg muy weeru safar waaye comme ni nga ko waxee rek di yiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi ki nga xam ne mooy kilifa ak murid yëpp. Cheikh Seydil Mokhtar di ko ñaanal saa borom tabaraka wa taala yokk aw fanam ba li mu yéene Cheikh Ahmadou Bamba lépp ci lislaam ma def ko ni mu ko soobee ànd ko mbooleem murid yëpp rek waaye di béralam nuyoo ko siyaare nag Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom itam di ko ñaanal saa borom yàlla may ko kattan ak wér ba mu yeggale yéen yi ci ànd ko mbooleem Baye Fall yëpp noonu laa koy berale am nuyoo ko siyaare nag ki nga xam ne mooy sunu bunt ci yoon wi di borom daara ji muy Serigne Cheikh Ndigal Fall di sunu Serigne ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax moom itam di ko ñaanal li nga xam ne loolu la yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mu def ko ni mu ko soobee ci ànd ko mbooleem Baye Fall yi yëpp nag di nuyu mbooleem ko xam ne ki yaa ngi déglu rajo Touba Fall FM 105.5 foo mën a nekk ci biir réew mi rek ak ci bitim réew di teewlu rajo bi noo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare te di la ndokkeel bu baax a baax ci weeru wi tedd wi ñu dugg nga xam ne mooy weeru tawfeex kon noonu lañu di siyaare bu baax a baax. jërëjëf Serigne Abdou Sakour ci nuyoo yu am solo yooyu noonu kon su ko defee rek ñu fàttali mbokk yi maanaam tey ji jotaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak ñoom ci wàllu xasaayid yi ak seen i ngëneel ak taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxaw na ko ci ay xeeti jaamu yàlla mu mel ni fan yi dañuy faral di def ay laabiire ci wàllu xasaayid yoo xam ne ñu ngi ko tuddee yóbbalu màggal yàlla dogal bu weeru safar wi teroo ba léegi mën nañ ne daanaka danañ dugal ci YouTube bi benn laabiire boo xam ne dañ koy def mu jëm ci mbindum Serigne Touba ci yóbbalu màggal yooyu nag tey jii moom lañ fas yéene ànd ak yéen incha allah yóbbal bi nga xam ne moom laa defoon démb tey moom lañ fas yéene ànd ak mbokk yi lépp jëm ci ngëneelu xasaayidu Serigne Touba yi. waaye comme nuñ ko baaxoo defee itam saa su nekk di leen indil ay laaj yoo xam ne day jëm ci wàllu xasida yi ngir saa buñ teeloo waxtaan bi ba noppi ñu mën a jaar ci buumu jokkoo bi tey indil nañ leen ñaari laaj
laaj bu njëkk bi mooy wa bi tawaali fi anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman wa bi tawaali fi anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman ci ban xasida la nekk incha allah ginnaaw bu ñu teewloo waxtaan bi noppi dinañ ànd ak mbokk yi ci buum jokkoo bi kon sëñ Abdou Sakor nga fàttali leen ñaareelu laaj bi incha allah. ok sëñ Modou ñaareelu laaj bi mooy bihi taxassamtu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahri wal fitani. bihi taxassamtu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahri wal fitani mooy ñaareelu laaj bi incha allah. macha allah su ko defee laaj bu njëkk bi soxna Diagne Cissé moo ko jaayantil xasida ak jaalibatul maraaxib ak xasida gi di midaadi wa axlaami. ñaareelu laaj bi Baye Alioune Thiaré moo ko jaayantil xasida ak tuxfatul mutadarrin ak xasida gi di taysirul asir. kon su ko defee ñu ànd teewlu waxtaan wi nga xam ne moom la leen ahlu xasida indil ngeen di ko ànd ak seen mbokkum taalibi Modou Thiaré incha allah. aouzu billahi min alseytaani irrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alseytaani irrajim rabbi aouzu bika min hamazati shayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wal jah assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla buur bi subhaanahu wa taala julli ci yonenteem bu tedd bi di seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di yee salaat sunu jaayanteeg sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul ñoo ngi fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbalu màggal nag dañ ciy waxtaanee di ci laabire ci mbindum sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul ci ngëneel yi nga xam ne làmboo nañ ko tey jii nag ñu fas yéene waxtaane lenn ci taxawaay yu mag yi nga xam ne xasida yi taxaw nañ ko ci wàllu jaamu yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala di ñaan suñ boroom mu defal ñu dégg ak topp defal ñu ci tawfiix ba ñun ñëpp ñu am ci ngërëmal sëriñ Tuubaa mu mel ni suñ delloo ci alquraanul karim suñ boroom subhaanahu wa taala day wax ci alquraanul karim wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun binduma jinni ak doomi aadama ci lu dul ñu jaamu ma kon doomu aadama bi lenn rekk moo tax suñ boroom bind ko wàccee ko ci kaw suuf te mooy mu di ko jaamu te bañ koo bokkaale ak lenn ndax wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an mu mel ni looloo waral sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ne ko yow suñu boroom ginnaaw bindoo ñu ci lu dul ñu jaamu la maa ngi lay ñaan nga defal ma samay xasiida lépp mu taxaw taxawaayu jaamu yàlla ne ko waj'al xuruufi kullaha ibaada yaa man lahul ibaadu wal ibaada kon nga gis ne mbindam sëriñ Tuuba lépp taxaw na taxawaayu jaamu yàlla lépp loo ciy jàng rek yaa ngi jëfee ndigalul sun boroom subhaanahu wa taala naka noonu suñu delloo ci alquraanul karim wa aqimu salaata danañ ko fay gis lu bare bari suñu boroom di ñu digal ñuy taxawal julli bu dee ci wàllum aj màkka itam suñu boroom wax na walillahi ala naasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan foofu mu ngi ñu fi xamal ne aj màkka lu war la ci kenn ku nekk ci ku ko man nga def ko benn yoon bu dee wàllum woor weeru koor mu wax ne yaa ayuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun yéen ñi nga xam ne gëm ngeen faratal nañ koor ci yéen comme ni nga xamee ne noonu lañ ko farataale woon ci ñu leen jiitu woon ndax ngeen ragal yàlla kon nga gis ne ñetti ponk yooyu yépp dafa bokk ci juróomi ponk lislaam yi muy julli bokk na ci xeeti jaamu yàlla yu gën a màgg woor weeru koor ak aj Makka nga gis Sëñ Tuubaa jël yooyu yépp boole ko ci benn bayit ne ko waj'al kitaabati kamislal xajji was sawmi was salaati ahli najji
yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama mbind mu taxawaayu aj Makka ka mislal xajji wa sawmi taxawaayu woor weeru koor wa salaati taxawaayu julli. kon dafay mel ni kiy jàng xasida moo ngi jaamu suñ borom moo ngi am tiyaabay kuy aj Makka moo ngi am tiyaabay kuy julli moo ngi am tiyaabay kuy woor weeru koor. su ko defee nag yow muy jàng xasida bu mu tax ngay jàng ba waxtu julli jot nga bañ a julli te nekk ci njàng mi te naan li may jàng taxaw na taxawaayu julli. su boobaa rek yaa ngi jëf loo xam ne lu wuute la ak lu la sëriñ bi digal, ndax sëriñ bi daf laa wax ne lépp loo mën a nekk ba dégg ñuy nodd na nga bàyyi lépp gaaw ànd ak farlu te dem julli ji. su ko defee suñ boroom subhaanahu wa taala dana la gërëm. saari ila samiil azani bi jitihaad ila salaati yarda anka xayruhaat. bu muy tax itam ngay won gannaaw téereb suñ boroom bi subhaanahu wa taala te mooy alquraanul karim, ndax sëñ Tuuba diggam ak alquraan nekk na loo xam ne liggéeyal na ci suñ boroom subhaanahu wa taala ci téere bi na mu waxe woon ne ubayinul kitaaba insa al muin ahsana tabyinin yuzahzihu lain. dana leeral téere bii di alquraanul karim ci ngeen gaa rafeti leeral dem ba suñ boroom façon xeeti may bu nekk suñ borom maye na ko alquraanul karim. mu wax ne it adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin. yow murit bi yow mbokk mi na nga saxal di jàng alquraan bés bu set lum néew na nga ci jàng lu toll ci ñetti isib. lu mu néew saa boo xëyee war ngaa jàng ci alquraanul karim lu toll ci ñetti isib ndëgalul sëñ Tuubaa la. kon su ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne sëñ Tuubaa dafa waxoon ne masaktu bil quraani za iqaama as-salawaati taaliba istiqaama. ñaari yooyu ma tudd léegi te mooy jàng alquraan ak julli. sëñ Tuubaa de nee na jàpp naa ci alquraanul karim ba noppi nekk koo xam ne damay taxawal jullee juróom. masaktu bil quraani za iqaama as-salawaati taaliba istiqaama. jàpp naa ci alquraanul karim di boole ko di taxawal jullee juróom amul benn waxtu woo xam ne mës na koo raw wala benn waxtu woo xam ne mës na koo tiimal moom Sëriñ Tuuba. ba noppi nag di ko def waaye di sàkkoo ak njub lu ñuy wax al istiqaama nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñ boroom di ko waxoon ne fastaxim kama umirta na nga jub ne xocc comme ni nga xam ne noonu lañ la ko digale. am na sax feneen fa mu waxee ne masaktu bil quraani za iqaama li salawaatil xamsi bi istiqaama di xam le ne jàpp na ci alquraanul karim ba noppi nekk koo xam ne dafay taxawal julli waaye di ko defee nag boole ko istiqaama ka nga xam ne lam doon sàkku fa la istiqaama suñ borom defal na ko ba léegi mi ngi koy def di ci ànd ak istiqaama. kon alquraan ak ndigalu suñ borom yi lu ñu war a fonk la bu baax a baax a baax a baax a baax. su ko defee beneen tomb buñ koy jeexalee muy aaya ba suñ borom di wax fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. ba tey ci taxawaay yu màgg yi nga xam ne xasida yi taxaw nañ ko suñ borom mi ngi wax foofu ne da leen ma tudd da leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku da leen ma sant te bañ maa weddi. tudd yàlla bokk na ci xeeti jaamu yàlla yi gën a màgg yi ndax wala zikrullahi akbar. sant bokk na ci xeeti jaamu yàlla yu gën a gaaw a eggale nit ki ci suñ borom subhaanahu wa taala. gis nga yàlla wax na ne wa zakirina allahu kashiran wa zakirat aadda allahu lahum magfiratan wa ajran aziman. ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla suñ borom lu bari mu xam muy góor wala jigéen yàlla nee na dig na leen ëllëg njéggal aadda allahu lahum magfiratan wa ajran aziman. suñ borom dig na leen njéggal ak fay bu màgg-màgg. naka noonu sant suñ borom day tax yàlla di la dollil ay xiiwal di la dollil ay may. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom da ko waxoon wa amma bi nixmati rabbika fa xaddis. xiiwal yi la sa borom defal day ko waxtaane di ko ci sant. te jaam bi li feeg moo ngi sant suñ borom mbëgalub suñ borom du wàcc ci kawam ndax maa yafaalu llahu bi azabikum in shakartum.
sant nag safaanam mooy ak weddi mooy suñ borom defal la xéewal bu noppi nga war ko caa sant santoo ko di ko ci moy loolu lu ëpp a def la mbokk yi wa man yubaddil nicmatallahi min baadi ma jaathu fa inna allaha sadidul iqaab sant itam ak zikar nekk loo xam ne day wëlbatil nit ki balaa yi nga xam ne moo ko naroon a dal sooy sant suñ borom di ko tudd balaa yi waroon a wàcc sa kaw suñ borom dala koy wëlbatil ba mu jëm feneen moo tax Sëñ Tuubaa wax ne alhamdulillahi rabbil alamina bila addin bi shukrin wa zikrin yasrifaani bala lahu shukuri wa zikri baada mahmadati ni'mal ghafuru allazi tawbi lahu xabila mu ne it zintu lahu xasaid al azkaari wasaana umri an il inkaari def na ay xasiday tudd yàlla ci suñ borom subhanahu wa taala wax na itam zintu lahu xasaid al shukuri wa inhu fi abadil maskuri mu ne def na ay xasiday sant ci suñ borom subhanahu wa taala ba noppi nag ne ko xasida yi nga xam ne moom laa lay sant di la ci tudd maa ngi lay ñaan nga defal ma ko mu nekk ngeen gi sant yàlla ak ngeen gi tudd yàlla wajalhu yaa karimu xayra zikri fii abadin liya wa xayra shukri kon nga gis ne xasiday sant yi soo ci nekkee yaa ngi def xeeti cant yàlla bi gën ak xeetu zikkar bi gën ndax zikkar yépp am nañ solo sant yépp am na solo waaye jàng xasiday zikkar ak wala jàng xasiday sant dafa bokk ci def sant yàlla bi gën ak zikkar bu gën moo tax sax ci xasida yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na ko bind di ci sant suñ borom subhaanahu wa taala demoon na bay jëfandikoo ay baatu nasaraan di ci sant suñ borom subhaanahu wa taala xam nga nit su la defalee dara soo koy sant danga naan ko merci bu dee ci tubaab bu dee ci wolof nga ne ko jërëjëf ñaari baat yooyu yépp Sëñ Tuubaa daan na ko jëfandikoo di ko jëmale ci suñ borom subhaanahu wa taala di ko sant am na fu mu wax ne rabbu sama wal ardi rabbul arshi laka saraftu jërëjëf wa merci mu ne yow sunu borom yow yaay borom asamaan yaay borom suuf yaay borom aras yow rek yaa moom sama jërëjëf ak sama merci rabbu sama wal ardi rabbul arshi laka saraftu jërëjëf wa merci am na sax ay xasiida yoo xam ne ay xasiida merci la maanaam xasiida yoo xam ne merci lan tudd bokk na ci yooye bii may bëgg a wax dafa jël miim gi wax ne man raama fiika min karimin anzalak kitaaba rabbiya ahabba munzilak raa bi mu ne rafaa maaxin bika xaada nuzula man bika raama nafaxa mimman anzala siin bi mu ne chakartuhu bi zalika alkitaabu wa fiika xaala zalika alkitaab am na beneen xasida merci boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa jël miim bi daal di wax ne midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani li mu'nin karimin li yusaxiru azmaani rabi mu ne rabaaxi kitaabun jaana minhu muxkaman ata min rahimin lam yazal xayra rahmaani chiin gi mu ne shukuriya fi daarayni lillahi waxdahu ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani kon nag li ñuy déggee ci loolu lépp mooy jàng xasida jëfe ndigalul suñ borom subhaanahu wa taala la ndax bi mu waxee suñ borom ne ko waj'alhu yaa karimu xayra zikri fi abadin liya wa xayra shukri suñ borom da ko defal fa saasa moo tax mu daal di wax ne kitaabati zikrun wa shukrun wa shadaad allahu arshada xilaami wal midaad allahu arshada xilaami wal midaad sama mbind zikar la ak tudd yàlla wax na it kitaabati zikrul ilaahi wa shukur wa xayru taalimin yuri jaza sukur kon loolu lépp nag day wane ngëneel yu màgg yi nga xam ne xasida yi làmboo nañ ko nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yaa ngi jëfee ndigalul suñ boroom subhaanahu wa taala kon ñu gën ci góorgóorlu te xam ne Sëriñ Tuubaa fàggul nañu ci njëriñul àdduna ak àllaaxira dafa wax ne li yaalam kullu man taallaqa biya annani tawajjahtu ila llahi tabaraka wa taala bi tawaali fa takunu fiha manafiu almuslimin walmuslimat fi dunya wal axira
képp ku aju ci man na nga xam ne man mi jublu naa suñ borom subhaanahu wa taala ci ay taalif yoo xam ne dana nekk ci biir taalif ya njëriñul jullit ñu góor ñëpp ak njëriñul jullit ñu jigéen ñëpp ci àdduna ak àllaaxira kon xasida yi lépp lu nit di mën di sàkku ci njëriñul àdduna ak àllaaxira su ko wutee ci xasaay du Sëñ Tuubaa suñ borom mën na ko koo defal ci barki xasida yi kon yal nañu yàlla dimbale ba ñu sax ci di leen jàng di leen sellal te lépp loo xam ne làmboon nañ ko ci ay lanwaar ak i lasraar yàlla nañu ko suñ borom defal ñun ñëpp kon ñoo ngi yemandi foofu ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon mbokk yi waxtaan boobu la leen ahlu xasida andi woon yaakaar naa ne teewlu nañ ko bu baax a baax ñu ci doon jéem a taxale xam naa damay jox sëñ Abdou Sakour Mbaye ndax xam ngeen ne weeru safar bi saa bu teeroo rek taalibi Sëñ Tuubaa mën nañu wax ne dañuy tàmbali màggal gi waaw sa classe gi nga xamante ne dañuy faral def ay conférence ñoom daanaka dañuy xat lool ñii di leen di woo ci ay conférence yi da ngay gis ne kuréel yi nga xamante ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa itam lu mel ni daayira yi ak association yi dañ ciy taxawal bu am solo di amal ay bés sànq nii rek bu may ñëw am na ay benn kuréel bu ñu taxawaloo ci yoon foofu noonu nga xamante ne ay café lañ yor nga xam dañoo dugg ci biir oto bi kenn ku nekk ñu fexe la jox kaasu café bu màggal gi jub see nga xam ne taalibe yëpp dañ koy waajal daanaka bu safar teroo looloo tax ñun tamit yàlla dogal ñuy yëngu ci wàllu xasaayid yi ñu sàkkal leen émission yoo xam ne dañ koy tuddee yóbbalu màggal bés bu yàlla sàkk ñu enregistré benn waxtaan dugal ko ci internet bi di ci def ay laabiir incha allah kon su ko defee jombut am na loo xamante ne dégg nga ko ci waxtaan yi mën cee def ay jàngat. waaw jërëjëf Serigne Modou Thiaré ci waxtaan boobu nga doon jàllale léegi te suñu borom dogal nga defaloon ñu ko ci xasida yi muy waxtaan nag wu am solo woo xam ne déglu nañ ko bu baax a baax te jëlee nañ ci njariñ bu baax a baax tamit ndax xam nga ne sëriñ bi moom xasida yi lépp da ko ci dëxañ lépp maanaam lépp njariñul àddina ak njariñul àllaaxira lépp sëriñ Tuubaa da ko dëxañ ci xasida yi ba tax na noonu nga ko waxee ci ne am na ci ay bayit yoo xam ne indi nga ko ci biir xasida gi Sëriñ Tuubaa tënk na ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi sama téere yi sama mbind mi day jibal doomu aadama day téye nit koo xam ne kii xalaatutoon ne dina defaru ci àdduna mu téye ko defar ko ba mucc ayib ba bokk ci gaa yu baax yi loolu xasida yi da koy def indi nga ko ci te muy lu am solo bokk na ci it jàng sama xasaayid yi boo ko def ci jaare ko ci yoon mboolem xeeti jaamu yàlla yi yaa ngi koy def mboolem xeeti jaamu yàlla yi muy jaamu yàlla jullee koor ak màkk guñ nangoog loolu lépp te gum ci doon guñ nangu la sëriñ bi wax bu mu ci tudd rek guñ nangu la wax ndax amaana nit def ko te xamut nangu nañ ko mu déet waaye sëñ bi nag nee na boo jàng mbind mi te teg ko ci yoon na nga ko war a jàngee jox ko xàqam Sëñ Tuubaa ne la wóor ne yaa ngi am yool boobu wax nga ni ne tekkuut nii da ngay toog di jàng xasida rek ne du ma julli du ma def nangam boo dut Baay Faal waaye li wér moo di ne soo boolee di def farata yooyee nga war a def di ci boole jàng xasida day gën a baax rek teewut nag yool bi moom dafay ne ndax Sëñ Tuubaa moom li mu wax faw day am ku ñu wax Sëriñ Kalla Sey suñ booba mi ngi ci Jolof wax na ne Sëñ Tuubaa da am bis mu romb ko jëm ci jàkka ji fekk ma yor jukkib alxuraan di jàng mu ne ma Kalla Sey mu ne ko Mbàkke mu ne ma bismillaahi nu julli waxtu yu nuyoo na nee na ma jóg topp ci ginnaawam nu dem julli beneen bis yàlla dogal ma yor xasida Mafaatihul Bichri di ko jàng Sëñ Kalla Sey nee na Sëñ Tuubaa romb ma ñëw taxaw xool ma yor xasida Mafaatihul Bichri di ko jàng mu romb ma jàll dem julli ba dëpp rombaan ma jàll waxuma dara nee na mu dem laaj ko mu ne ko Kalla Sey xasida googu yi nga doon jàng boo ko xasee di jàng yaa ngi def mboolem xeeti jaamu yàlla yi
loola nag sëñ bi am njàngale rek la ko defoon ngir wane yoon ci xasida yi sëñ bi it teraanga ji nga xam ne suñu borom defal na ko li ci ëpp ci xasida yi la ko jaarale da koy wax ci ay bayit yu bare da nga mu ne karamu man xalaqa umman wa aba xallada li nafa wa durriya aba nga xam ne da ngay gis ay bayit yoo xam ne da lay wër di suñ tuwaay waaw wàllu cant gi nga wax léegi it boo demee ci xasida gum tënkee xaamim ayin siin qaaf yaa ngi dégg mu naan xamdi wa shukri lil karimi al akrami al bashit al muqaddimi al mukarrami di delloo njugal suñu borom tabaraka wa taala ak cant nga xasida cant yi dañoo bari doole ndax xam nga ne boobu bu nekkee Mayomba bi ñu ko yóbbee Mayomba te mu yàgg fa lool suñu borom dogal mu xalaat ci xolam ne man de yàgg naa fii lool xalaat googee mu ko xalaat nag nee na ci la ma saa borom tege nag am nattu bu diis nag moo xam ne daa jël yaramam yi sam ko ay mbëgg suukar wax nañ ne sax ëpp na ko ay godd yu mag nee na mu sam ko sama yaram ba mu fees dell ñu may matt yu métti te moom xam nga ne jaayanteem bi ñu jaayante woon ak suñu borom maanaam arrière bokku ci woon jaayante naa ak yàlla te dootul xacc rijaal yi seede nañ ko mos la sikk loolu la ko Cheikh Moussa Ka wax waaye nee na damay def xasida istixfaar di jigalu suñu borom waaye taxul suñu borom teggi na tey waaye nee na nag bi ma ñëwee nag bind xasida goo xam ne xasida cant la na saftu bi sukri sikaayatan falaa nee na ci la saa borom nag door a teggi na tey kon xam nga xasida cant yi lu am solo la mooy yastrifaani balaa bu mu waxoon dañuy wëlbati balaa waaw maanaam cant day wëlbati ay balaa mu jëm ci àll ba kon sant lu am solo la dégg nga yonte yàlla Ayuba nattoom boobu ni mu réewoon waaye cant moo waral suñu borom xam ne kii kat mun ko dëgg la suñu borom tegal ko natt ba waaye li wér moo dina daal Cheikh Ahmadou Bamba lépp mu ngi ci xasida yi gis nga xasida gii di làkk Tuubaa di Matlabul Fawzayni boo demee ci tàmbali ba ci tàmbali way yi boo rombee tarjumaan bi alhamdulillahi karimi zilminan dégg nga ko ala stighali bi furudin wa sunan cant la ko tàmbalee waaye jëlal xasida yu bare alhamdulillahi la si yusalli ala nabi al mustafa al musalli nurub daarayni dégg nga ko alhamdulillahi wa salla bada ala lazi bihi lana alhuda bada Sëñ Tuubaa lépp da koo def ci xasida yi moo tax mu ne kitaabati xaa'imatun maqaama xayran kasiran yarfaul maqaama kitaabati tubayinul furuda wa sunnana la si kafa tamrida mujj nag ne dem nag ca mel ni ku sës nag ne kitaabati ahabu allahul karim waaw sama mbind mi moom la yàlla gën a bëgg te waxoon na ci geneen xasida ne lu dul alquran doo xasida suñu borom tabaraka wa taala lu dul alquran doo xadis sama mbind mi moo ko gënal yàlla kataballahu tabaraka wa taala anna hasihi al xasidati ahab ilay min gayri alquran wal xadis loolu suñu Tuubaa waxoon kon xasida yi lépp mu ngi ci weer wi nag ni nga ko waxee ci bernde yi gars yi moom fi ne première lañ tàmbali rek dégg nga sama baat bi ni mel lu xaw a soppi ko tey ndeysaan loolu rek moo ko waral bii rek mu ngi fanaan fu xaw a sori ci boori Kaolack ndeysaan safar bu ñu demoon doon fa taxawee wàllu waxtaan macha allah première ba léegi ñu ngi ci te bàyyeeguñu tey jii dañ ci war a dem bu ñu bàyyi ko fii insha allah taala waaye daal gars yi ñu ngi ci ay missionnaire ngeen Sëñ Tuubaa mu yéeme walaay mooy jàpp waa ju ñu yor ndaay day daan ful ko boole ko ki gars yi ñu doomi maam Seynabou Ndiaye lampe bi woon ci xarnu bi waaye sunu maas gi nga xam ne dañuy nab na bi rek bu weeru safar ñëwee sax da nga ciy yëg sa bopp macha allah ngir ne weer ñëw na woo xam ne dama koy wax ci waxtaan yi ma ne safar mooy indépendance su jullit ndax inna la si na taallaqoo bi law laa taallaqahum bi yàlla daxulu naar wallaay ndeysaan waaw baada mawtihim wala muddatan wallaay ndeysaan ñu aju ci man bu ñu aju juutoon ci man buñ faatoo faw nu dugg sa war a doonte seen saala kon Sëñ Tuubaa mooy sawetaas bi moo nu sawee te aju Sëñ Tuubaa nag bul defee ne murid yi dong la na Seex Faal waxoon rek fii ba Makka bari na dëkk boo fi romb boroom dëkk ba ci baatin taalibe Sëñ Tuubaa la
Cheikh Ibrahima ko waxoon fii ba Makka bari na dëkk booy romb borom dëkk ba ci baatin taalibab Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Jéeri Waadaan Sugu da ko waxoon ni ko saa borom xamal na ma ne ku ñëwut fi yow dara du ko am lu mu ñaanit du nangu Sëñ Jéeri Waadaan Sugu mu mag ma saa borom xamal na ma ne ku ñëwut fi yow it lu mu ñaanit du nangu ku yow ñëw fi yow waaw te Sëñ Jéeri Waadaan ko kiimaan la woon daa tudde fukki doom tudd na ko Sëñ Tuubaa yu góor laata muy gis ak Sëñ Tuubaa tudde Soxna Jaara juróom-benni doom yu jigéen laata muy gis ak Sëñ Tuubaa waaw kon ñoo ngi kii incha allah macha allah am na solo lool ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci safar bi itam ñu ngi leen ci ñaanal yàlla defal leen ci tawfiix ba ngeen di ko amee ni ngeen ko bëggee te yow ñi nga xamante ne ñoo la koy defloo ak jullit ñëpp ngeen am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen ciy séentu kon su ko defee ñu fàttali mbokk yi laaj yi nga xam ne ñoom la ñu baaxoo ànd ak ñoom saa su nekk laaj bu njëkk bi mooy wa bi tawaali fii anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman ngir ci ban xasida la nekk incha allah kon ci kanam dinañ leen xaar ci 88 628 19 25 su ko defee nga fàttaliwaat leen ñaareelu laaj bi. waaw ñaareel bi mooy bihi taxasantu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahri wal fitani. bihi taxasantu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahri wal fitani. laaj bi ci nekk nag jagleel nañ ko ñaari xasida incha allah kon su ko defee dañuy ànd ak Serigne Abdoul Khadir Diagne ci xasida safar jotaay bi dañ koy tàmbalee ci ay xasaayidu safar incha allah àndi ko ak mbokk yi di leen ci ziar bu baax a baax ci weeru tedd bi ñu nekk comme ni nga ko waxee léegi monsieur Abdoul Khadir Diagne bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك وشهد لي بأني حامد وشاكر له على ما اختاره لي من الأشياء والأشخاص بلا كفران أبدا آمين يا رب العالمين سفر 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 صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على معهم مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على معهم مع الحبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتبشيرا لدى الجن والبشر رفعت شكوري بعد حمد مخلد لباق مع الضر الذي حاذه القدر صلاة الذي أدعوه عبدا له به على من به لي قاد صفوا بلا كدر فساحة خير الخلق أبدت قصايدي وكوني بها عبدا خديما له ظهر ربحت رباحا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له اشتهر صلاة الذي لي قاد كوني خليله على من به لطيب البدو والحضر فتوحات رب العرش أنقت معايبي بجاه الذي باهت به من علو مدر رباهي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد الربح وفي سفر مدح سيدنا صلاة الذي فوق الورى أحمد استفى عليه كما فاق البريات مصطفى صلاة الذي فوق الورى أحمد استفى عليه كما فاق البريات مصطفى فرحت بأن الله لا رب غيره وأن ابن عبد الله أعلى من اقتفى ربحت بأن الله لي قايد به بشارات باق فالعناء به انتفى محمدنا المختار أعلى مقدم لدى منزل أضل به منه مصحفا دهاني إلى مره النبي حب ذاته لوجه الذي بالبشر والأمن أطحفا حماني بجاي المنتقى خير حافظ حباني بقرآن وأمري به صفا سلمت بجاي المنتقى من تذبذب خديما له عبدا لمولاي منصفا
يبص علوم الدين خطي مجاهدا للنهج النبي بالخط إذ رسمه عفا يقرب تالي في العلوم التي نأت إلى الناس مزأنهم فؤادي به عفا دهني إلى الخط النصيحة للورى لوجه الذي لي قاد أجرا وأصعفا نهاني نبي عظم الله خلقه عن الميل للأمر الذي ليس يستفى إلى غير النحو ساق الرب الأسابه عليه سلام من على خلقه استفى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Diagne ci xasida ak safar bu am solo boobu ñu ngi ko ci ziyaare bu baax a baax a baax a baax kon su ko defee ñu fàttali mbokk yi laaj yi rek incha allah laaj bu njëkk bi mooy wa bi tawaali fii anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman ngir képp koo xam ne xam nga ci xasida gum nekk rek nga mën a jaar ci 88 628 19 25 88 628 19 25 mooy bu mu jokkoo bi incha allah sëñ Abdou Sakor su ko defee nga fàttaliwaat leen ñaareelu laaj bi. ñaareelu laaj bi mooy bihi taxassantu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahri wal fitani. bihi taxassantu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahri wal fitani. ngoog 88 628 19 25 mooy bu mu jokkoo bi 88 628 19 25 mooy bu mu jokkoo bi ñu teewluwaat beneen xasida ak safar ci njàngum Serigne Abdoul Khadir Diagne. كتب الله تبارك وتعالى أن هذه القصائد الأربعة جعل الله تبارك وتعالى فيها تأثيرا سفر جيسش أذهب وسفر جمسش معابية سفر جيسش له كلام به انتهى إلى العدا الكلام سفر جيسش له كلام به انتهى إلى العدا الكلام فداني الحي الذي ليس يموت مدخرا في قلمي سقوى المميت رد مكاره لمن قبل نهى ما ساءني من لي يديم منها جزاء من كابدني الخسران والمكر والغرور والنيران يدعو من أخرجني في جيسشي لناره معطي الجزاء في جمسشي سعادتي عند الإله باقي بقاء ذي الأرضين واتباقي شاهدت ما لم يره سوايا بفضل من قاد له هوايا إذا لربي عنت الوجوه فللجنان منه لي توجيه ذل الذي بارزني قبل ظهر بفضل من كوني خديم واشتهر هدم ربي برسول الله بناء من كابدني والله بادر لي في جمسش جزاء باق جزاؤه هو الجزاء وجه لي في جمسش منايا موجه إلى العدا منايا سفت حياتي وسفى بقائي بمن حبا بالرف ذا ارتقائي فرحت سيد الورى محمدا بحب باق لا يريني كمدا أني المنتقى والصحب وبكتابتي بان لحب جزاء من جل عن المثال وصل لي ما لا يرى أمثالي ملكني ما دونه تمليك باق به لم تنحني الملوك سقاني الذي مها عيوبي من الفيوض فزت بالغيوب شهد للباقي بما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن ملكني بلا اغترار عمري من لي به يسر وحدي أمري. jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Diagne 88 628 19 25 ñu jël mbokk mi mbokk asalaamaaleykum asalaamaaleykum bisimilah bisimilah allo asalaamaaleykum mbokk moomu dégguñ te wuñ 88 628 19 25 mooy bu mu jokkoo bi 88 628 19 25 mooy bu mu jokkoo bi laaj bu njëkk bi mooy wa bi tawaali fi anil xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman ñaareelu laaj bi sëñ Abdou Sakor nga fàttali mooy bi taxassantu an jinnin wa an basharin wa an jamii al balaaya dahra wal fitani mooy ñaareelu laaj bi taxassantu an jinnin
وعن بشر وعن جميع البلايا الدهر والفتن 88 628 19 25 mooy buumu jokkoo bi ba tey ñu teewluwaat xasida ak safar كمني باق له تحكيم وللذي جادلني شكيم أكرمني بأهل بدر الفئام من قادهم لي وذهذأ اللئام بارك لي في أمري بلا انتهاء هاد له سيري بهم قد انتهى يقودني لجنة الإسلام وإن جند الله لا ألام هل جزاء الإحسان إلى الإحسان إنا كذلك نجزي المحسنين jërëjëf 88 628 19 25 mooy buumu jokkoo bi laaj bu njëkk bi mooy wabi tawaali fii anir xuluuba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman wabi tawaali fii anir xuluuba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman soxna Jaañ si sa jaalibatul maraaxib moo ko jaayanteel xasida ak jaalibatul maraaxib ak xasida gi di midaadi waaw ñaareelu laaj bi mooy bihi taxasantu an jinil wa an basharin wa an jamii al balaa يا دهر والفتن به تحسنت عن جن وعن بشر وعن جميع البلاء يا دهر والفتن ngok Baye Aline Thiaré nekk fële ca Touba Melk li moo ko jaayanteel xasida ak Taysirul Asir ak xasida gi di Tuhfatul Mutadariin kon su ngeen Abdou Sakour dañuy teewlu leen ci ngëneelu xasida ak Nuuru Daarayni incha allah di ko ànd ak Serigne Bassirou Touré suñu Serigne. xasida gi di Nuuru Daarayni lu sëñ bi wax nee na sama muqaddama bii nga xam ne mooy Nuuru Daarayni na nga ko def muy lu ñu nangu lu ñu barkeel lu ñu màggal waxuma xasida gi waaye bépp araf ci xasida gi rek na nga ko def mu nekk ay mbégte yoo xam ne day leeral képp koo xam ne mi ngi koy jàng te képp koy jàng na nga ko may bayre na nga ko may aw tur tey na am xol bu laab dënn ko ubbeeku na nga def xarit xasida yi muy bij ji jëmee ci xéewal yi gën a màggee wàccaal xurufa sa i misaama jaalibatan ilal munafisa nga xam ne xasida bu doy waar am na ko ma xam turam xam santam dafa gént kilifa bu faam mu ne ko ndax gis nga sëñ Tuubaa mu ne ko gis naa ko daal dafa gis naa sa maam waaye nag fii ci àddina fii ci alaxira fii ci barsax gis naa daal képp ku fi am cër bu ñu ñee jàngkatu Nuuru Daarayni la woon. ndeysaan ñu ngi ciy ziar bu baax képp koo xam ne da ngay jërëjëf sëñ technicien sëñ Bassirou Touré ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mu mel ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi mbokk asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum mu mel ni mbokk moomu itam egsiwul 88 628 19 25 mooy buumu jokkoo bi sëñ Bassirou Touré la ñu àndaloon ci ngëneelu xasaayidu Nuuru Daarayni bu am solo boobu ñu ngi ko ci ziar baax a baax nekk imaam fële ca Samb Buqatul Mubarak ba tey ñu teewlu beneen xasida ak safaru Hamsasin ci njàngum Serigne Abdoul Khadir Diagne bi ci kanam incha allah. محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بعلى وتبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف 28 ما لا بأس شب مم كج ه ز ز ز ز ق و س ن ج ز ه خ ح ر ل ر م jërëjëf sëñ technicien ñu jël mbokk mu nekk ci ligne bi mbokk salaamaaleykum allo salaamaaleykum bisimilah allo salaamaaleykum bisimilah allo salaamaaleykum sëñ Lamine mel na ni mbokk moom mu déggante guñu 88 628 19 25 mooy buumu jokko bi ñu àndaat ak sëñ Abdoul Khadir ba ci kanam. منه ب28 أبجدها وزحت يلك لما نسع فض قرس تسخ زغ ش سفر همسش سفر به صفى حياتي من هداني عارفا به وسرت من فيود غارفا صفى حياتي من هداني عارفا به وسرت من فيود غارفا فداني الحي الذي ليس يموت وقاد لي في قلمي سدوى المميت
رفعني الرافع رفا خفدا به عداية من قلان خفدا هدم ماليا بنى من الضرر وللجنان قاد لي مع الدرر ملكني كتابه بلا سلب ولي جملة عداه قد غلب سهدت بالله سعادة تدوم نعم إلهي ربي الباقي القديم شهد لله بأني مؤمن ومسلم ومحسن ومؤمن صدق لله تعالى وحده وقادني له تعالى وحده فاذ قلامي ومدادي والجسد وليس ينحو لحياتي ذو حسد رد المميت العدا والموتى وقاد لي بقاؤه والفوتى برأني القدوس من كل تهم وسانني الخبير عن كل وهم هداني الله تعالى عارفا به وسرت من فيوض غارفا في سفر همسة بلا إقالة ولا فصل أبدا والله ولا من نقول وكيل شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط وأنه شهد لكاتب هذه الحروف بهذه الأبيات بلا رد أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amin ya rabbal alamin jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Diagne 88 628 19 25 mooy buumu jokkoo bi ñu fàttali leen ne yéen a ngi teewlu seen émission ahlu xasida 20h moo jot ba tegal juróom fukki simili ak ñeenti fii ci studio Mourad. ngeen xam ne xasaayid yi mooy lépp ku bëgg a bañ a tàqale ko Sëñ Tuubaa da ngay nangoo jàng xasaayid bu baax a baax ndax waxoon na ne kiy jàng xasaayid ak ki koy déglu tam te rafetal déglu ga ak man ñi ngi mel ne njanaaw ak donk yi ak laaf yi mënuñoo tàqali ko. jërëjëf Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne andi na ko ci xasida yi mu mel ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi mbokk mi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ bi na nga def. ñoo ngi ziar Lamp. alhamdulilah sëñ Lamp. ñoo ngi ziar bu baax. ana mbokki Sam yëpp. ñoo ngi sant bu baax yéen a ngi ziar. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. mbaa yéen a ngi fasaale safar bi bu baax a baax rek. waaw ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. waaw moom day dégg naa sànq ñëpp da koy wax baat boo xam ne. waaw lu àdduna bépp war a bàyyi xel la. allo. bisimilah ñu ngi dégg. waaw man maa ngi dégg naa ci wax baat boo xam ne lu ma tamit. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. damay bi muy wax ne maanaam képp ku di sëriñ la comme mën di doon taalibe Sëriñ Tuubaa képp ku di julli rek. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. ko waxoon de. mooy dama koy faral di wax bari maanaam Sëriñ Tuubaa li mu woote moom li ku nam dem àjjana doo si dugg. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. moom ku nam ma jëm suñu borom la woote moom la ku nam ma jëm si yàlla. ndeysaan. loolu moom képp ku dugg àjjana comme mën di doon rek amurin nga. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. moom ndax li mu woote moom képp ku rek. naa leer doon Sëriñ Tuubaa nga bokk boo ko nangu ak boo ko nangu. wér na wér na wér na. waaw safar gi ñun moom damaa jëlale ñun murit waaye ñëpp ko war a taxawal ñi ñëpp ko war a def. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. li mu ko wax rek maam am na soo xam day wax ne maanaam li dalee ci gileem ba ci ginaar loo ko saa defal. la ko suñu borom may ëllëgee ma si am dara du la sumb. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. te kenn bëggul may suñu tubaab umpul ëllëgee ma si am. wallaay ndeysaan. waaw ojulil barri baxari shaqaay. waa jeex na. waaw démb safar bi ma demoon ay murit ak i tijaan ñoo ko seq. ndeysaan. te daa mel ni tijaan yi sax ñoo leen ci xaw a man ndax lañ joxe ci xéewal bari na lool. macha allah ndeysaan ndeysaan. ah kon dañoo xam li leen suñu tubaab liggéeyal rek. ndeysaan yow mbaa yaa ngi waajal sa safar. man kay ba mu commencé ba léegi maa ngi. ndeysaan ndeysaan am na boo xamante ni nag moom dañ caa kii bu baax a baax muy bi ñu dëgmal. ndeysaan suñu sëriñ la suñu Lamp Touré daayira si faw suur fële ci diwaanu Touba Sam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax di rafetlu participation 88 628 19 25 mooy buumu jokkoo bi suñu Abdou Sakor. waaw jërëjëf sëñ Modou jërëjëf sëñ Lamp Touré ci dugg bu am solo boobu nga xam ne noonu ma ko waxee rek noonu la demee dafa mel ni Sëñ Tuubaa moom njëriñal jullit ñëpp la. du njëriñal murit rek. maanaam moom njëriñ la wallahu yanzuruni wal xalqu tatbauni waaye nag fil barri wal baxri nag. ndax lan za naf'an bila darar. ñu jël mbokk mi 88 628 19 25 mbokk salaamaaleykum.
asalaamaaleykum bisimilah. tey daa mel ni ligne bi dafa. waaw am na ku may envoyé message léegi ne ma réseau bi dafa neexul. waaye te ñu ngi ci buumu jokkoo bi ñu ngi koy jéglu bu baax a baax. bisimilah. waaw wallahu yanzuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saana fa an bila darir mooy Cheikh Ahmadou Bamba. murit beek tiyaan beek maanaam tubaab bi sax day jaruñ suñ Tuubaa ndax gis nga màggal gi bu ñëwee. bari na société yooyu gis ñuy ñëw Tuubaa di wut ci am koom. ci seen i kilifa sax duñu ay jullit. lu ko waral mooy zaana fi ayn bi laa dara bu ñëwee Touba lim fi indi ci am njaay day mujj di jaay ba jeel li naan marché Ocass ba ca Touba da ngay jaay ba ngoon di def nu la neex di dem moo ci ne da ngay gis koo xam ne fu sori lay jógee du jullit de ñëw Touba du jënd lekk añ du ko jënd reer du ko jënd ndekki ndox kazalika te it fu nooy lay tëdd te day lekk ndawal ba muy dem di naan lu sedd loolu zaana fi ayn bi laa dara mooy suñ Tuubaa njëriñ lu amut ak lu àndut ak lenn lor moo taxoon mu ne nasaani min al waral baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim doon gim doon jëwriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral ba fu njabootu yonent bi nekk rek suñ Tuubaa mooy seen jëwriñ léegi nag ñoom ñooñee nga xam ne dañoo bokk ci njabootu yonent bi faaw nu ñëw ci sëriñ bi jël si seen wàll ndax irham jami al waraja yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al waraya hadiyan radaa waaye xasida yi nag karamati xattu yadi wali jatab aadamahu rabbi bi xatti fan jatab naabat kitabati an silaahi wal jawwalaani li sawi salaahi sama mbind mi wuute na ngànnaay maanaam ku koy jàng te ànd ak pastéef ak